kuntu lak ndax gis nga ki sëñ mën a gisee tuddee bis bi mu sëñ mën a bint ma xëy na dañ si ñëw waaye dama ci su ma soxlaa dara rek mën naa ko jël ci moom tàmbali waaw ndax dafa wax ne kuy jëfe ndigal nee na doo juum donte ki digal mën naa juum te bu leen digal yàlla moom koy digal du juum waaye da misaal rek ci anta nit ak nit yow fi ne nii boo génnoon tey nit ñi dar la wala ñu àkk la ñu ne li ngeen fekkee abonné ko maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne soo ko waxee dañ lay bàyyi yow dem ci kër ko digal loolu mooy comme du lakk Cheikh Ibrahima dafa ñëw xam ni yàlla ba muy yónnee ba tey bëgg ñu jëf ndigal bàyyi tere moo tax bëgg ñu nangu ni sama mbokk yi jàngkat yi léegi dañu fa di wax léeg-léeg ñaari jataay bu ma toll dinaa ko fàttali suñu borom bu leen ni rek jàmm bi bu leen ni yàlla kenn du ko gis te yàlla nee na jox nañu ay gisukaay yi waaw léegi gisukaay yi mu jox tax mu jox ñu ko laa tuuti ko labsaar mooy lan mooy bët du ko gis waaye da jëmi doomu adama bët doo ko ñëw ci bët sax di daanaka moom waaw xol de bët li ci ginnaaw miir bi da nga ko mën a gis bët du ko mën a gis waaye li ci ginnaaw miir bi fi ne nii sa yow sa xolom koy gis waaw fi ne li ci sa ginnaaw nii sa xolom koy gis am na leen loo bàyyi sa kër loo denc loo xam ne sa xolom koy gis mu ne nii waaye sa bët gis ko xol mooy gis mbir yàlla daal daa yaatu waaw moo tax laa tudriku labsaaru mooy bët du ma gis laa tudriku bukk rek laa tudriku hu jooju ci yàlla la dellu mooy bët du ma gis huwa moom huwa ji ak hu ji ñoo bokk huwa jooju la wax moom yàlla yudriku labsaar moom mooy fekk ab gis mu tàbbi ci biiram loolu de leer loolu de leer yéemu ca de mu ne xaddi jaa ako dikke naa leen basaa'iru min rabbikum ay gis yu bàyyi ko ci seen borom ay gis waaw basaa'iru waxul basira de waxul basar de basaa'iru la wax min rabbikum nga ne waaw mu ne faman absara ku gis fali nafsihi boppam la wa man xam ye ku lànk gumba tamit fa alayha moom la war ba tey waaye wa maa ana alaykum bi wakiil wa maa ana alaykum bi hafiz yoonam ñëw ci kon ku xool ba kër yi la suñu borom jox ni la bët du gis nga jàpp ni bët doog mooy gis yaa ko teg sa bopp lii gis kon mooy lan xool li Cheikh Ibrahima defar mooy lan xool kon Cheikh Ibrahima daay ñëw ngir faj gumba yi waaw ñi nanguwul Baye Fall yi moom fan lañ ko teg laa xam moom loolu nag laa bëggoon a xam waaw ñoom fan lañ ko teg laa bëggoon a xam amuñu lay tax amuñu lay de léegi Fall lan mooy kan mooy Baye Fall wala lan mooy mandarga Baye Fall loolu nag buñ duggoon ci jëmm ji dina gën a leer jëmm ji ñu wax ji si Modou Gueye tudde bis bi moo daa ngeen Fall ña nga ca ci biir kayit bi waaw ok ndax moom xam nga sëñ Mamour Cheikh Ibrahima bi mu demee ci maam Askamara te sëñ Tuubaa yeewi ko maam Askamara moo ko xamal ne ko dëkk bi mënuñ ko bokk waaw am kay génnal daal ñu seq de da nga koy génn ñu seqade nga xaj na biir ndax waaw ndaay googu ak dëkk bi ci des fi mu waaye gis murit muy suñu tur émission bi waaw foofu am na weneen tur cosaan de tur yi dafa xaw a naqari ca bopp déedéet am na weneen tur déedéet am na beneen tur waaw am na beneen tur loolu nag xëy na bala maa dem si ndax xam nga li may wax ne bindu ma ko da ngaa yaakaar ne maa bind waaye bindu ma dara yaa ngi dégg yaa ngi si alxuraan léegi foofu bi mu fi ñëwee waxtaan yaa ngi jàng alxuraan bi mu ñëwee xam nga fa la bindoo téere bi tur émission bi waaw ba mu koy bind dafa am ñeenti ponkal yu ne foofu waaw maami kenn ci maami ci maami ci kenn ci ki ñuy waxtaane nii sëñ Mor Binta ci la bokk mu sëñ Maafaal ñaan ayaa mayaara ju wa dem ba yëpp sëñ fi yaxle neen fa xuumaa
taxallaa xisatan li wajhillah ay attekat lañ woon ñoom ñeent ñooñu ak Ibrahima sugg moom ca paal ñoom ñeent ñooñu Seex Ibra dina woo ñi leen bàyyi leen li ngeen nekk te ñoom yóbbu lañu sëñ Bamba mu defaree leen li ngeen yor te du yàq li ngeen amoon dara. kon doon xaadi. waaw taxut a maanaam àgg. déedéet den xaalis doon fu mu tax a àgg. boo demee soo demee tribunal boo demee ñaata juge nga fay fekk yoo xam ni xawuñ mosuñu gis président. demal tribunal rek juge fa ne buñ jëlee fukk la boo juróom-ñeent bi mosuñu gis président. mango ñu dañ koy dégg rek te teewut seen i àtte kii waaye nag ki doon ab juge ba pare jàkkaarloog président xëy mën naa xëy doon ministre bi. waaw. Seex Ibra loolu leen bëgg loolu. gën a fal mu ko seen àtte gii duñ yàqal dara te pourtant ma ngeen a xëy doon ay ministre ma ngeen a xëy sa doon président. waaw. moo tax mu woo leen Mayaar Jum ak démb yëm sëñ Maafa Ñaŋ moom dafa ñëw. ñi ñëwoon ñëpp sëñ Babacar Lo ña ko wisiwutoon est-ce que dégg nga fenn seenum sët Seex Ibra lu mu leen jural ña ko wisiwutoon est-ce que dégg nga fenn seenum sët loolu leen bëggaloon. yaa ngi wax lu yéeme waay. tey looyee na tomb tey tomb. mango wilaay te yóbbu. loolu nag moom la Seex Ibra bëggaloon ñooñu moo tax mu wóolee kenn ku wuy fi woon ñoom di ab xaadi di sëñ Maafa Ñaŋ mooy wajur suñu moro bint waaw mooy jur wajur suñu moro bint soxna Aminta Ñaŋ Aminta ñaar la am maam say la am soxna maam say ak sëñ moro bint ak sëñ moro bint waaw soxna maam say am na mu Sëriñ Tuubaa waaw sëñ Abou Barak di ko ziar bu baax a baax. waaw sama borom yàggal ko. waaw sëñ Mouride moom daa far doon Seex Ibra. waaw. kooku kay biñ ko wooyee moo tax Seex Ibra ne ku la woo di sa buur. soo ko wuy see nag di buuram moo tax ku ñu woo rek wuyu. Fall nan la nit mën a tiimee Baye Fall ni ko doo julli man loolu yéem na ma. du ko tiim da ko dul xam déedéet. abonné du ko xam. yàlla xam na ne ñuy wax ñëpp seen bopp moo tëju. moo tax doy na. waaye boo jàkkaarloog ñoom ñii li tax ñu war a wax ak ñoom ñu ci bari boo wax ak ñoom danañ xam. danañ xam wallaay dëgg la. waaw ndax koo xam ne du fekk fenn lu bon. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu chaîne gën a jëm ci kaw jaajëf.